est-ce que xam ngeen ne Macky Sall ak mafia bi mu àndal saay-saay yu mu àndal pour bëgg a sànk le président Ousmane Sonko ku ci mel ni ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, ministre de l'intérieur Antoine Diome nekk ay spécialistes en destruction de l'homme ak seen procureur yi Ibrahima Bakhoum ak Karim Diop ak seen doyen des juges Maham Diallo bi nga xam ne Farba Ngom moo ko recruté yóbbu ko Inde ne daf koy blender ci wàllu mystique contre le président Ousmane Sonko ak seen ay juges d'instruction ak seen ay magistrats du siège yi nga xam ne dañ leen di affecté fenn sax ci administration bi indiwaat leen tribunal uniquement pour ñu condamner le président Ousmane Sonko seen ay gendarmes seen ay policiers ak ñi bokk ci mafia bi yëpp ñi nga xam ne dañuy mbuboo diine di woote na ñoom ay nitu diine lañ te gëmuñ yàlla gëmuñ yonent li yàlla wax ci alxuraan ne wala tashtaru bi ayaati samanan xalilan mu demaat ba mu yàgg mu ne ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan bu leen jëndee sama aaya yi njëg boo xam ne njëg bu ndaw la mu dem ba mu yàgg ne jëndee nañ sax sama aaya yi njëg boo xam ne njëg bu ndaw la ñooñu ñoom ñooy mbuboo diine nekk Sénégal ànd ak Macky Sall di def ay ñaawteef di ko légitimer ñaawteefam yi muy def ngir lan alalu àdduna caisse noire bi ak ñoo xam ne nee nañ ay journaliste lañ ak ñoo xam ne nee nañ membre de la société civile lañ ak ñoo xam ne nee nañ ay mbër lañ ak ñoo xam ne nee nañ ay woykat lañ am na ñoo xam ne nee nañ ay communicateur traditionnel lañ jël Sénégal téye ko en otage di toroxal nit ñi jàpp ne ñoom ñoo moom Sénégal gis nga ñooñu ñëpp ma tudd lu ñu gën a yéene Ousmane Sonko lu ci gën a tuuti mooy dee xam nga dee moom bu ko nit defee jeex na bu président Ousmane Sonko dee woon tey di nga gis ñoo xam ne dinañ dugg seen biir nekk di fecc Macky Sall bu Ousmane Sonko dee woon su ko mënee incinérer jël doom bi ëf ko sax daf koy def ndax bañ gi mu bañ Ousmane Sonko te loolu yëpp li ko waral mooy soxor Macky Sall jëmmam dafay refléter jikko ñu ëpp ci sénégalais yi ni ñu mel man ci laa bokk ci sénégalais yooyu évidemment waaye fépp fu ñuy defee lu bon ak képp ku bon kuy toroxal ay doomi aadama di yàq ay nit dooma fa fekk mukk moo tax ñooñu ñëpp tey ma tudd dafuma leen nawle donte man tekkiwuma dara ci àdduna soxor ak iñaan moo leen jàpp ndax li président Ousmane Sonko am ni kenn mësu ko am ci histoire politique au Sénégal il a révolutionné la scène politique sénégalaise il a conscientisé la jeunesse bu njëkk ba daawuñ intéressé wu ci politique ñu dem ba intéressé wu ci les affaires de la cité di xool réew mi ni muy doxee waa diaspora bëgg Ousmane Sonko lool Ousmane Sonko bu génnee il draine des foules Ousmane Sonko bu soxlaa xaalis ñu dajaleel ko ay millions su bëggoon milliards sax dinañ ko dajaleel milliards jox ko di ko may ay téléphone portable di ko may ay ordinateur di ko jëndal oto loolu yëpp ngir bëgg ko ak programme bi nga xamante ni présenté na ko Sénégalais yi gis ci seen bopp yàlla dugal ci loxoom may ko bayre ubbi xolu Sénégalais yi dugal ko fa loolu lañ ko iñaanee Macky Sall mosul am loolu Macky Sall occasion dafa présenté wu Sénégalais yi bëgguñ 3e candidature Abdoulaye Wade Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng seen bennoo sigil Sénégal bi Sénégalais yi amoon ci yaakaar ñu dem ba mu yàgg ñu divisé wu Macky profité ci occasion wu ñëw ramasser pouvoir bi ndeke ku bon la ndeke ku yées lañ dénk suñu réew mu ñëw ànd ak groupe bu bon ay gendarme ay policiers ay magistrats ay journalistes ñu téye réew mi mel ni réew mi ñoom ñoo ko moom di def lu leen neex ku bokk ci Macky Sall lu ko neex mën na ko def te dara du ko dal lu ñu def ci wàllu crime lu ñu def ci wàllu délit procureur ñemewul mukk oo leen parce que ñoom ñoo bokk seen mafia
mais boo bokkee ci parti Pastef dañ lay persécuter ba xale yi sax léegi ñu ngi gàddaay loolu yëpp tey acharnement bi yëpp ak haine bu ñu am ci président Ousmane Sonko ba yéene ko dee yëpp soxor rek moo ko lal iñaan parce que yàlla daf ko teral yàlla fal ko ba pare te élection sax ñëwagul sénégalais yi plébiscité ko fal ko moralement ñu xam ne bu élection amoon tey moom mooy nekk président te dafay yomb ñu iñaanee ko loolu utiliser doole état dal ci kawam sot ko waaye nag yàlla moo leen ëpp doole wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yuqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khayru makirin yàlla dina leen alak digg bëccëg billahi wallahi wa tallahi yàlla ngeen gudd fan bon ngeen di jaay ak soxor ak iñaan Ousmane Sonko ñu ko contre ñëpp tey di ko xeex soxor rek moo leen jàpp ak jalousie boo xamante ni dafa jéggi dayoo parce que li ko yàlla may la koo xam ne sa dugg palais daf doon yomb facilement buñ ko jaarale woon ci yoon ñu iñaanee ko ne ko loolu du fi amee ba tey ñu yéene ko dee mu nekk tey ci benn situation bu critique bu doy waar am nit ñoo xamante ni ñu ngi continuer di ko saaga di ko attaquer di ko xas waaye li yonent bi wax ne kama takununa yu wala aleykum ni ngeen mel njiit bu mel noonu rek laa leen di nattoo te ñu ëpp ci sénégalais yi ni Macky Sall mel noonu la ñu mel bon soxor iñaan Macky Sall gis nga nguur gi nii yéenewu ko kenn ku dul boppam li ko gën a naqari nag mooy le président Ousmane Sonko dafa yàq projet bi mu amoon mooy éterniser wu au pouvoir forcé toog jaay sénégalais yi doole ñi mu war a ger mu ger leen mooy ñi nga xam dañoo am kàddu te nekk ci réew ma ñeneen ñi mu napp leen ci ay kaso bu ko defee mu semer la terreur pour mën a toog ci réew mi moo ko ay xaritam ay mbokkam di noos Ousmane Sonko moo ko xañ loolu moo tax nag acharnement bi métti nii loolu moo indi haine bi waa diaspora bi tamit bëgg giñ bëgg Ousmane Sonko te moom bëgguñ ko faalewuñ ko amul bayre il n'est pas populaire manque de popularité boobu mu am Ousmane Sonko ëppale ko daf ko iñaanee ba tey muy jàpp ay sénégalais yi nekk diaspora di màggal si mu def liste ci aéroport bi di leen jàpp est-ce que dans un état de droit nga contre président bi war na tax yow tey ñu dem ba di tere ay doomi sénégalais pour ñu dugg seen biir réew di leen ko ci aéroport di leen jàpp parce que lan parce que Ousmane Sonko la ñu àndal parce que lan parce que dañoo contre Macky Sall war na mën a tax nit bañ a dugg réewam réew bi nga xam ne moo ko moom xanaa boo dee étranger sax ah war nga mën a contre président wax ko li nga ko bëgg a wax dans une république dans une démocratie te boo ñëwee ñu bàyyi la nga dugg France mën nga nekk fu la neex di attaquer Macron te boo demee ci ambassade boo ñaanee visa ñu may la boo ñëwee kenn du la wax ne doo fi dugg ban réew moo xalaata téye ay doomi réewam ne leen yéen du ngeen fi dugg wala bu ngeen egsee ñu jàpp leen parce que da ngeen a contre président bi te ñooñu menacé wuñ intégrité réew moom noonu menacé wuñ stabilité réew moom noonu lu dul président bi lañ d'accord loolu léegi fu mu nekk ni ci vengeance la nekk bëgg leen noo par force nit ñi ne ko bëgguñu la mu ne comme maa yore doole état am naa sama procureur am naa sama ay juge am naa sama ay policier sama ay gendarme dinaa dal ci seen kaw toroxal leen Olof Njaay nee na géwél bu reppee ci xare li mu jiin da koy xeeb te Macky Sall tôt ou tard tu vas récolter ce que tu as semé mu nekk le mal tu as franchi la ligne rouge su ñuy wax mbon ku ñëw ci yow ba gis la rek dina taxaw parce que yow yaay mbon